Tay ji 12 septembre 2021 coalition Benno Bokk Yakar bu noto ñom ño dajé di waxtaan ci seen biir ñi fi dajé tay nekkon leader yi nga xamanteni ño ngank coalition bi ñoñu ngank coalition bi moy APR tay ji monsieur le maire premier adjoint au maire mi ngi fi di Modou Sène deuxième adjoint di Amadou Touré responsable LD mi ngi fi ak responsable AFP ak PIT ak responsable PURI ñi ngi fi ñu waxtaan ci lan ñu waxtaan ci élection yi nga xamanteni mom lañu deugmal muy élection territoire yi nga xamanteni fi ak le 23 janvier 2022 dinañ ci dem lool nak biñ coalition bi yépp waxtané muy membre muy jeune muy responsable yépp seen xel yépp le maire Aliou Sarr lañu tann pour mu diriger coalition Benno Bokk Yakar fi ci noto bis ni ke tay ji maire Aliou Sarr bobu tamit tann nañ ko ci ay fan ci ay tanef tann nañ ko ci limu fi jotta def ndax ken reere wul mbir ne Aliou Sarr mom moy maire depuis 2014 limu fi réaliser ci ay pistes limu fi réaliser ci ay infrastructures limu fi réaliser ci éducation limu fi réaliser ci électricité limu fi réaliser ci eau ci ndox lolu bokku na ci li tax ñu tann ko lutax ñu tannat ko lenen bokku na ci ciomam bokku na ci bëgg jobasam bokku na ci fulam bokku na ci faydam bokku na ci tamit nit ñi nga xamanteni dañoo am xarañté parce que boy tan tamit do tan ko xamanteni xagnna bu ëllëgé mom projet ba nga wara am projet de société ba nga wara am mom du ko mëna porter ginaaw bi mu nekké ministre nekk ci gouvernement bi defa liggéey bu rafet ba ñepp rafetluko ci yarom ci téyam ci téginam ñun wa noto ñun duñu ko bayyi ñun wa noto dañuy top ci ginaawam kon ñun wa noto ñun ñepp ñoo ngi ñaan ñi nga xamanteni xagnna accéguñu wala ñëwaguñu ñun ñu ñëw ensemble ñu porter candidature Aliou Sarr falco au soir du 23 janvier 2022.